Ya Sayyidi Ya Rasulullah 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 Ya Sayyidi Ya
يا سيدي يا رسول الله يا سيدي يا رسول الله مريدي أنا كتب سيدنا أنا مول خالد تكرم أسلم له كلك هاتماني ولا سمي لساني للرحمن واجب بالسكر بلا غفران ليس أعصى بسم الله الرحمن الرحيم ليلة مولد النبي محمد ليلة مولد النبي محمد ليلة مولد النبي محمد ليلة مولد النبي ليلة مولد الحبيب والطهر ستاس سرين بابا سرين بابا نانا محمد رسول الله صلى على باب الهدى صلى على باب الهدى صلى على باب الهدى صلى على باب الهدى على باب الهدى سرين بابا لينا صلي على باب الهدى صلي على باب الهدى صلي على باب الهدى نائل مدى مول الهدى ليس الهدى ماهر هدى باب الخلا والكرم الحمد لله الحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم أحمد ربي ناسين حمدا كثيرا لا يرين مسلما على كريم خاد الورى للمنحمين أذكر صلاة المجيد ثم يلاقي مزيد مسلما على الوحيد بكلي وكلمي سكرت وإسلاسني بخدمة ما يسني ساخدمة في الحلم لو وفق ولمي لو كتاب داعية بما يحب ماليا وقاد لي أخراديا سادا لدار الكرم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اذكر سايانا بالمنتقى المحترم للمصطفى الذي ترام له صلاة والسلام مع ابتداء كل هام
رمت من المكرم صل على من جعل قد الوجود ينال وآله سوي النهال وسعدي وكرمي صل على من جعل خير نبي فضلا حين أبونا الجنة أنا كسبت سيد أحمد بن خبان برم توبا برم جارم خادم المصطفى خير الخديم سيد بمكبي خادم الرسول أحمد بن خادم الخديم مودو بكباري سيدنا الخديم سيد بمكبي borom tukki bu mag bi borom ñibbisi bu mag bi borom jumaa yu mag yi borom màggal bu mag bi borom weeru safar borom Masaalikul Jinaan Seexul Xadiim Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba murid yi ana ko sax baayu Sëriñ Saalihu Jàmbaar yaa ñu ngi ci lu jeewal sëriñ bi yaa ñu ngi borom Ndar ba sëriñ bi julli Ndar julli jeewal julli Mayomba julli Garab Bassa julli Brazzaville julli Kabinda julli Cameroun julli Idi Burundi julli Banana julli Foloba julli Mayomba julli Congo Belsi julli Lafarana julli Galwa julli Dawmi julli Sarsara julli Kuyama julli Foloba julli Matabi julli Wiir Wiir julli Sarsara julli Galwa julli Jeewal julli Kokki julli Lugolo julli Ndar julli Dakar julli Tëngéej julli Kéemataba Serigne Touba Serigne Touba Serigne Touba mu ngi ñu leen magal maami Cheikh Sidi Mokhtar Serigne Touba amul morom ñu ñëpp ñu taxaw wax ko ñu teel Serigne Touba amul morom Serigne Touba amul morom Serigne Touba Serigne Touba ana ko sopp Cheikh Amadou Ndoumbé Xaban amul morom tisbaar yi jeewal moo waral waa diine yi ñu nga Cheikh Mandoumbe Cheikh Mandoumbe Cheikh Mandoumbe ñu ngeen magal baayu sëriñ bi bu sama waa diine di wax ne Cheikh Mandoumbe Xaban day teen tulu de Cheikh Amadou Ndoumbe waa Saadix la jiwoona buur xala defa dego noo ñu koy siyaare Sëriñ Mandoumbe Xaban kenn du la gëm di gëm keneen kenn du la xam di xam leneen yaay sunu yaakaar ba jinaan Sëriñ Mandoumbe amul morom baayu Cheikh Ahmadou Ndoumbe baayu Sëriñ Abibu Sëriñ Mandoumbe Sëriñ Mandoumbe mu ne ana ko sa bu Sëriñ Abibu la Sëriñ Mandoumbe rijaal la Sëriñ Mandoumbe góor yàlla la Sëriñ Mandoumbe murid saadix la Cheikh Amadou Ndoumbe Xaban Cheikh Amadou Ndoumbe Xaban Sëriñ Mandoumbe borom gërëm la rijaal la Ndoumbe Ahmadou Ndoumbe Xaban Sëriñ Mandoumbe Xaban borom gërëm la rijaal Sëriñ Mandoumbe murid saadix la yaa jëral Cheikh Amadou Ndoumbe Xaban borom gëm nga ànd ak dundal ba am ridwaan Ahmadou Ndoumbe Xaban Sëriñ Mandoumbe borom gërëm la Sëriñ Mandoumbe rijaal baayu Sëriñ Abibu laay Sëriñ Abibu Sëriñ Abibu mu di ñu leen magal baayu Cheikh Ibrahima Mbacke Sëriñ Abibu laay Ahmadou Ndoumbe Xaban Sëriñ Mandoumbe borom gërëm la Mandoumbe rijaal Sëriñ Mandoumbe murid saadix la baayu Cheikh Ibrahima Mbacke Sëriñ Mandoumbe baayu Sëriñ Abibu laay Sëriñ Abibu baayu Sëriñ Ibra
من خبر من به من برجال كل صادق يا درب أحمد من خبر من به رجال كل صادق سيد من خبر كان بقدم بقدم كان بقو خم بخم يا سمو يا كربتنا سيد من خبر بايسي خباري مخدو بايسي عبد الرحمن بايسي سري بيبو أنا كتب برب ليلة القدر سري بيبو لاي سري من برجال من برسال جرجدف am na mag fi ñëw léegi léegi sax di joxe ndigal yéen ñi si ginnaaw baal leen tudd soxna yi baal leen noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ziaral dama ne sëriñ bi nee na ngeen dimbali man teewlu te toog danoo jot ndigal loo xam ni sëriñ bi moo nu ko déy léegi si Ibrahima Mbacke nee na sëriñ Abibou Mbacke ñëw na ci guddi gi ànd ak seen def leen ndànk rek dégg leen buñ noppee mën a jariñu dégg leen def leen ndànk tey moom lu waay gàtt xam ne am na la xew tey waaye ngeen teewlu tuuti jariñoo ko loolu du nu bett ngeen teewlu jariñoo ko ku xam sunu waaja ku ko xam ni tey mënut a ñàkk ba ñu ñëw fii billahi la ilaha illa huwa du faat sëriñ bi dafa wax ni sëriñ man si ñabi bu nee na ko ku ronu ci dëkk bii sa tànk sa yaram araamal na sawar dëkk bi laa wax nee na ku fi teg tànkam sa yaram araamal na sawara nee na sëriñ bi dane ko kàddu googu bu njàng mi jeexee na njëkk a jëp ci kàddu ci tànt sëriñ bi nee na ku ronu tànt bii sëriñ bi bu nee na ko sa yaram araamal na sawara wax leen alhamdulillahi rabbil alamin waaye Mbacke loolu boo nu ko waxul woon mu jaaxal wax leen alhamdulillahi rabbil alamin Mbacke loolu boo nu ko waxul woon mu jaaxal ñun dañuy yëg ku tedd ki sëñ Abibou Mbacke dañ koy yëg bu baax bisam bii tey bu fi ñëwul woon ma am gàcca bisu sëñ Abibou bii billahi la ilaha illa huwa si Ibrahima Mbacke boo mu waxul woon loolu man ma seetaat sama bopp sama diggante ak sëriñ bi ndok Mbacke bi sëriñ bi ñëwee déele lim la déy nga wax nu ko ako ñu koo gëm barke Ahmadou Ndoumbé Xabaan ako ñu koo gëm ku xam sunu waaja bu asamaan set bu asamaan musaan set bam ne sarax génn jëmmi Cheikh Ahmadou Ndoumbé ñëw bisam bii du bisu caaxaan bisam bii du bisu fo bisam bii dafa am lu ci deeleeg boromam ba borom nangu ko wax nanu ko ñu dégg ko jëf na ko ñu gis kon Mbacke boo génnee nga ni sëriñ bi nee na kaddu gun fi njëkk a yëkkati nay baat bii mooy ko ronu tànt bi ronu dëkk bi saw yaram araam la sawara billahi la ilaha illa huwa man sëriñ Mudu Mbacke gëm naa ko man nattable wu ma ko de ndax li ma yëg bi ngay ubbi sa bunt juróom-ñaari at ba sëriñ bi wàccee ak léegi juróom-ñaari at ren mooy juróom-ñaari at juróom-ñaar bu leen ko caaxaane sëriñ si xam nañ li may wax juróom-ñaar fukki weer la ak juróom-ñett juróom-ñaar fukki weer ak juróom-ñett bi fi sëriñ bi jógee ak léegi 2002 ans jour
2200 jours loolu ku wedd na ko dem calcul 2014 ak lii ñu leen wax ku ko sikki sàkk jëlal sa machine nga calcul ko 2014 ba 2021 mbokk yi juróom-ñaari at du ay caaxaan de juróom-ñaari fan du ay caaxaan de chiffre juróom-ñaar du ay caaxaan de bisam bii bu nu ko sëriñ bi waxul woon mu jaaxal ma Mbacke jërëjëf yàggal te wér ci barke ku tëdd ki man gëmoon naa ne am na lu xew te xam naa ko billahi la si laa ilaha illa huwa li nga wax du ma ci sikk sàkk benn baat Mbacke aka maa bég balay sa aka ñëw bég aka ñëw bég balay sa ku xam sunu jàmbaar ji ku xam sunu jàmbaar ji balay sa ku xam sunu jàmbaar ji caatum Cheikh Mandoumbe xabaan mi soppe bi yàlla sunu borom bi juboo woon ak borom lum ko wax mu ni waaw day fal di folli ci lu gaaw mat naa ragal ci xarnu bi balay sa buri ñun amuñu ko waaye murid yi ñoo ma woo waaye balay sa buri ñoo ko woo na tawatal te bul na woo dañuy tawat suñuy jàmbat sawlam yi woo xarnu bi sëriñ bi sew la ma ñëw ci jabi aw ma maqaam waaye murid yi ñoo ma woo na tawatal te bul na woo Cheikh bi bu laay Cheikh bi bu laay Cheikh bi bu laay jooy faranta la ñuy jooy boo ñu fagul léegi dina wooy ku nu yafal fi kuy dañuy naatal xarnu bi amuñu yaay te noo ngiraan ku ñàkk yaay fay na ku maam Cheikh bi bu laay pour ak bon wala daaw ñëpp jóg ñëpp leen billaay ngeen baal ma tuuti sëñ Modou ngeen baal ma tuuti maa ngi siyaare sëriñ bi maa ngi siyaare sëriñ bi rek di siyaare sëñ Talla moom may sëñ Talla ah bisimilah wuy leen sëñ Talla billahi wuy leen sëñ Talla déglu leen man toog leen waaye ñun tam toog leen ci suuf toog leen ci suuf yéen ñii toog leen ñëpp war a toog leen ñëpp war a toog billahi toog leen fii suuf si dong laa ku bëgg a jariñu tibbal yóbbu est-ce que ku bëgg a jariñu tibbal ci suufu si Abibu bii nga yóbbu ku bëgg a jariñu la laa wax ku xam Serigne Abibu ku xam Serigne Abibu ay ko xam Serigne Abibu ay ko xam Serigne Abibu jërë ngeen jëf xam naa sëñ bi kàddu gi dama koy sëñ bi laa bëgg nuyu rek sëñ bi maa ngi leen nuyu bu baax xam naa tey wax bi yomb ndax ñëpp fees nañu bu baax waaye dañu doon di sant rek sëñ bi waaw di santaale Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabane waaye di sant rek sëñ Abibu bu baax a baax di ñaan yàlla dolli ci moom leer moo koy juróom ba
kenn ku ci ne yëg nga ne am na lu tàbbi ci suñu biir yàlla nañ ko muurloo yàlla nañ ko jëriñoo yàlla lay suñu lépp ci àddina ak ci àllaaxira noo ngi siyaare seen Ibra bu baax dañuy wax naan wala fa koy wax mu jiwoo puso bi mu réer gi la jëf Mbàkke tey moom moo naan nga ñëpp aw yoon sëñ Abibu daana toog fii wax ne sëñ Modou Mbaye tàbbi na ci tànt bi ci lu wér kon tey soo toogee fii ne sëñ Abibu ñëw na ak sëñ Modou Mbaye kon motte nga sëkk fi nga toog ndax maqaama ak martaba bi nga am ba mel ni nga recevoir bi tey ci bis bi kon alhamdulilah yàlla nga fi yàgg ci wér la sëñ Tuubaa da wax ni yow mën a doo kullu unaasin bi imaamihim njiit lu mat njiit sëñ bi mu bàyyi gi nga fi bàyyi métti ko sëpp yàlla yàgg yàlla saa borom sàmm la bàyyi def mu yàgg loolu loo ko bëgg a liggéeyal nga liggéeyal ñun nag xam ngeen ne doom lañu ci kër gi taalibe lañ ci kër gi lépp lañ ci sëriñ bi moo nu defoon noonu ci boppam alhamdulilah nag daana wax na yàgg léegi du xale bi di ko fanaane si bis bi dana ñëw ci sa loxo ndokk bu ko yàlla dogalee kon ren ji alhamdulilah rabbil alamin dana ko yàlla fayal ñun loolu nu jaayantoon ak moom rek loolu la ñuy wéyal ba dem àjjana ndax loolu sëñ Tuubaa moo taxoon te sëñ Tuubaa du fi jóg ba àjjana xanaa ñu ngi feddali suñu lépp ci kër gi loolu it cër bu suñu lu may defal la ndax bañ ne jëmeet di commencé am jàmm di ndaw luñ mas a yëkkati rek boole na ci sëñ bi kon nag yooyu yëpp moo waral lii di dox ba léegi kon yàlla na yàlla doolee fayal si mën nga xabaar ñu ngi saare sa njaboot gi yëpp di ko dale sëñ Talla moom it di ko siyaare bu baax ndax ñoom ñëpp li ñu sëriñ bi jàpp rek la ñu jàpp di siyaare sëñ Moustapha moom di suñu lépp nu bokkaat sëñ Sidi Moxtaar bokk sëñ Abib ak sëñ Seex ak sëñ Modou Mbacke mi nga xam ne sëñ Abib daana ma ndax Modou Mbacke day fu mu toog rek mi ngi naan ma bàyyi bul fàtte sëñ Xaadim Kébé kon sëñ Modou jërëjëf yow it yal na yàlla fay la sa taxawaay ci suñu diggante ak sëriñ bi yal na yàlla sàmm la yow itam yàggal ak sëñ Ibra ak sa mag yi ba yow itam loo bëgg a liggéey ci sëñ Abib nga ànd ko sëñ Ibra liggéey ko ak sa mag yëpp di beral nag sëñ Mamoor ak cant ak gërëm ndax sëñ Mamoor kenn la ci noonu koo xam ne mënuñu ko fay waxtu nekk di yëkkati ay yéreem di ko def te yàlla rek tax ak bëgg baaw sa ngeen bi sëñ Mamoor moo ngi sant suñu diggante ak moom àddina yëpp xam nañ yor na sëñ Xaadim ñëpp xam nañ suñu diggante ak sëñ Mamoor te dara waru ko moom sëñ Mamoor kon nag sëñ Mamoor yàlla yàlla yàggal ko fi yàlla sàmm ko te defal ko ak bëggam ñu bëgg lépp ak ñu bëgg la ngir sëñ Modou Mbaye yàlla ko yàgg ànd suñu rek ñu di magam di kilifaam te yàlla sàmm ko ak yéen yéen ñëpp di fàttali borom Touba ñu nuy sëñ Amine Diop ak ngeen moom mooy noonu mooy moom mu bàyyi yitte yu bari ñëw ci bis bi ñu yàlla jënd sëñ Touba sëñ am ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax moom ñëpp xam ne suñuy diggante ak moom jërëjëf di ko wax noo ngi ñaan moom fu bëgg a àgg ci liggéeyal sëñ Touba yàlla ko fi yàlla àggale bàyyi ko soxnaam si soxna ko moom mu yàgg lool te yàlla defal leen njaboot yu barkeel yow Xaadim mi yàlla def mu barkeel lool ak ñeneen ñoo xam ne yàlla dogal na ñu ne ci topp yëpp yàlla defal leen ko ñii ñuy soxna Soda ak soxna Naar di leen beral ak nuyoo bu baax ak soxna kenn ak soxna Nday ak mboolem njaboot sëñ Abib bu jigéen bi yëpp ak mboolem taalibe sëñ Abib bi yëpp ak mboolem mu nag baax da ko séddale ñett dinaa ci wax tuuti ñu bari yóbbaale ko kon sëñ maa ngi lay nuyu ak sa rakk yii
nuyoo jàmm ak salaam di ñaan yàlla def ko muy nuyoo fan wu gudd ànd ko wér ah dama gis sa bokk yii kontaan waaye noo leen ëpp kontaan te ndax nit bi ñu ko dénkaanee si béréb bu seneen fa ñu ko dénk mooy gën fu mu mën a doon te ñun fii la yàlla dénkaane ñu nekk ci poche Sëñ Mbàkke kon su jiba ji bënnee ñun ñu nooy son ndax nooy réer ci àll bi kon sëñ bi sant la bu baax di ñaan nga gudd fan ma bëgg nu xam ni bâche bi ñett rekk fi nekk mooy njabootu Cheikh Abibou yi nga xam ne dara Sëñ Abibou lañ ak ñun ñii nga xam ne dañ ñoo dénkaane ci kër gi ak ñi kër gi saf ñu ñëw ci kër gi ñett ñooy rek ñoo fi nekk ñii njaboot dara Sëñ Abibou ak ñun ñii ñu dénkaane ci kër gi ak ñi kër gi saf ñuy wàll si ci kër gi ñett ñooy rek ñoo fi daje tey li ci kontaan nag li ci ëpp nag ñun ñii ñu fi dénkaane noo ko moom ndax ku sa kilifa ñaaw nga ñaaw waaye ku sa kilifa rafet nga rafet sëñ Ibra ñun ni sunu maam yi joxoon Seex Mandumbe loxo sunu bàyyi jox sa bàyyi loxo tey ñun ñii noo am kontaan ñun ñii noo am xel bu daal ndax kat bu suñu xel dalul woon day sori lool fa mu ñaaw ñaaw bu jëm day sori waaye kontaan nanu suñu xol sedd na dëgg nañu may ñaan rek doole Cheikh Abibou Mbacke nii ngeen def nii fen rek laa gis te it sama kilifa waaye xam na ni xam nga ni kër Sëñ Tuubaa yi kër gu ma amul nit amul kër Cheikh Ibra Fall bi kër gu ma amul nit amul waaye toogaay bii kër Sëñ Modou Fall képp laa gis ak fii te deetuma ko ne nag yaakaar naa tey ñi lay jox loxo ñi ma ci mag bareetul toogaay bii nga ànd sa rek yi kër Sëñ Modou Fall képp la amul geneen kër gu ma gis nag may ñaan loolu yàlla na ko yàlla saxal may wax mbooloo mi ni leen na nay moytu bu doon mën a du doon moom mukk sa waay de nangam kooka du sa waay ab sëriñ jabar baay doom kenn du leen weer daa ma gën lu baax li muy wax ab sëriñ doom jabar baay kenn du leen weer ku xeeb sa baay xeebu ku xeeb sa doom xeebu ku xeeb sa jabar xeebu ku xeeb sa sëriñ xeebu ma bëgg dina suñu xel bu baax te xam ne àdduna siinu ne ak yomal xam gënu jëm kilifa du fa ñàkk ku xeeb sa kilifa ñu xeeb na sëñ bi jaajëf nun ñi ànd ak yow day sunum xel dal na xawma nag ñeneen waaye man de sa baay ba damaa téye woon ni mu leen téye sa mag ja téye ma ni mu leen téye nga téye ma ba ma xam ne téye nga ma ndax léeg-léeg nga sa oto bi ne ba ñaax sama kër te man damaa gis ne oma gasoil bu ma la jox te doo ma gëj a gis doo ma gëj a dégg te lu cëpp yaa koy dox kon la fi bàyyi ñoom defen ak maam wëccoo ko mu bëgg nu xam nag ni yéen ñi sant Mbàkke dama leen boole ci wax ji door cee boole donga yii ndax bu ngeen rafetul du nu rafet ma bëgg nu xam ne jëmm ji sampul boppam jëmm ji sampul boppam te xam nañ ko avant muy samp nun nuy ànd ak moom di ànd ak magam ba yàlla dogal muy Sëñ Abibou Mbàkke tey jii ku mu neex mooma ku mu naqari moom ma bëgg nag mu neex lu nun ñëpp ndax lu yàlla def ku mu naqari ci naqar ngay faatu lu yàlla def ku mu naqari ci naqar ngay faatu Cheikh Ibra maa la bëgg billaahi maa la bëgg yàlla nooy bind la xam na ni maa la bëgg ndax damaa bëgg sa baay ba bu mu wóor ma ni ma bu ma dem damaa jàpp ni ma gën sama baay bi ma jur kon mënu ma laa bañ maa la bëgg te bëgg la kii su ma seen bi Sëñ Mbàkke jur saa yi ma geesoo gis ko muy góor muy jigéen ma bëgg nag yéen ñii ngeen xam ne sëñ bi nii du Cheikh du rekk de Cheikh man du bëri ci yéen ndax taaw baay mooy baay kii mooy Sëñ Abibou Mbàkke ku mu neex mooma ku mu naqari mooma fi mu noonu ca ginnaaw tey ak suba foo na nu fekk la fa sag bii nu sagal yàlla na ko sag ci kanam seen kanam Cheikh man du be xabaat ëllëg nun du sunoo jaar fenn rusunu fenn Sëñ Abibou suñu sëriñ rusunu fenn Sëñ Abibou seet
kon Mbàkke bis bii nun noo ko moom ndax noon sa poche bi su ba nee lu réer taas gor du réer tiitu nu